حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يلا منقول فيا إلهي تقبل منه حاجته وامن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو TV nga xam ne mooy seenu kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofa am na nag neneen nu mu koy waxee partagé toppay Kër Mbaye Dame ne ko xoor benn fan ci rajab mel ni ko xoor ñeen fukki at benn fan mel ni ko xoor ñeen fukki at te yaaba ji bëri na di waan ay lan inna fil jannati nahran yuqaalu lahu rajab ne jëlee nañ ci sallallahu alayhi wasallam wax ne àjjana di am na yool moo xam ne rajab lañ koy wax maawo asadu bayaalan min laban ndox ma moo gën a weex soow wa abradu min saldi moo gën a sedd galaas wa ala min al asal moo dàqale mi nag man saama yawman min rajab saqaahu laa min taalika ne ku ci war benn fan daal ci weer wi yàlla na ko nandal ci yool moomale benn fan waaye nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal inna shahra rajab shahrun azim man saama minhu yawman kataba lahu lahu sawma salaasati alaafi sana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne weeru rajab weer la wu màgg ku ci xoor benn fan yàlla na ko bindal tiyaabo yi ku xoor ñetti junne at benn fan des na de ku góorgóor man ko xoor de des na de benn fan bi du tey ñaar fukk juróom benn la waaw alors di juróom ñaar juróom ñetti juróom ñeent yooyu ñetti fan moom wóor na fexe ba am ci benn kat wax dëgg yàlla tiyaab yi ñu waxtaan lépp lu ñu wax ne yéen sallallahu alayhi wasallam moo ko wax waaw ñu ko bind di yaakaar naa ne neenal seen jamaano de dara jarul leen ko woon neenal seen jamaano da bind loo xam ne li yéen sallallahu alayhi wasallam waxu ko dañu ko ci askan ay la nekk ci ay tëkku defuñ ko woon de xanaa loolu barkeel nañ ko ci weeru rajab ba tey ba ñu jëm ci njàngam alxuraan mu wax ne moo xam ne moo doon li ñu doon dajee tey ñu wax ci tuuti moom itam sikkiru seen min fadaa'ili tilaaba ñu ngi tudd fii tuuti ci ay ngëneeli jàng alxuraan duñu doon wax ngëneeli jàng alxuraan qaala ba'du ulamaa yi qiraa'atul qur'aani karaamatun akrama Allahu ta'aala bihaa al-bashar ne jàng alxuraan teraanga la boo xam ne yàlla daf ko teralee doomu aadama waxal warada anna al-malaa'ikata lam yu'taw saalik malaayka yi yàlla joxul leen teraanga boobu jàng alxuraan doomu aadama la ko yàlla joxale wa anna hariisatun lisaanika alaa ismaa'ihi min al-ins malaaka naa yàlla joxul ko karaama boobu ba tax na ñoom nag ñu xiir ci déglu doomu aadama bu jàng alxuraan buñ dégg doomu aadama bu jàng alxuraan daal ñu koy déglu bu baax a baax ñoom malaayka yi xéwal gu màgg nga goo xam ne mënuñ ko fay mën ñooy fay joxe cant ga wa anna hariisatun lisaanika alaa ismaa'ihi min al insi dégg nga wax bu baax de waaw si xéwal yàlla yi la bokk yu màgg yi mën a jàng alxuraan waaye fekk na li lu ko yomb moom du ko teg fenn rek waaye li leen jàngal alxuraan làmboo de
Limaamu Nawawi rahimahullah taala nee na waxtu yoo xam ne dañ leen tànn ngir jàng alxuraan ay waxtu la bu ca gën nag mooy boo xam ne nit ki day julli da jàng alxuraan julli alxuraan waa rajo Bayhaqi fi siiri an Kaab radiyallaahu anhu qaal ixtaara llaahu min albaladi fa ahabul buldaani ilallaahi albaladul haram réew yi yàlla tànn na ci réew yi bu gën ci réew yi mooy réew yi Màkka ak Madina Hijaas daal yàlla tànn na ci jamaano yi it mboolem jamaano yi nag yu gën a sopp fa yàlla al ashurul hurum diggi tabaski tamxarit rajab yi ñuy génne léegi doon wax soo xaxadatin soo hijjatin muharramu wa rajabul fard soo hurumu waaw ne weer yooyu ni ñooy gën a tedd ci weer yi waaye rek bu ci gën a tedd mënuñoo wax ci léegi ne al ashurul hurum ñoo gën a tedd ci weer yi wa ahabul ashuri nag ilallaahi taala sul hijjati tabaski moo ci gën a sopp wa ahabu sul hijjati ilallaahi taala al arul abal minhu fukk ju jàkke moo ci gën a tedd ci weer wa fay yàlla waxtaara laa min al ayyaam fan yi yàlla tànn na ci fa ahabul ayyaam ilallaahi taala yawmul jumaa yàlla tànn na ci fan yi bane gën a sopp ci yàlla ci fan yi nag mooy yawmul jumaa bisi àjjuma mooy bi ci gën a sopp fa yàlla wa ahabul layaali ilallaahi taala laylatul qadri guddi yi yàlla tànn bi ci gën a sopp fa yàlla mooy laylatul qadar waxtaara llaahu min saa'aati leyli wa naar fa ahabu saa'ati ilallaahi taala saa'atu salawaatil maktubaat waxtu yi it waxtu guddi yu bëccëg yi yàlla tànn na ci de waxtu yi ci gën a sopp na fa yàlla mooy waxtu julli yi juróom waxtaara llaahu taala min al kalaam wax am na wax yoo xam ne mën la ci yàlla tànn fa ahabul kalaam ilallaahi taala laa ilaaha illallaah wallaahu akbar wa subhaanallaahi walhamdulillaah ban mooy wal baaqiyaat al baaqiyaatu saalihaat la yàlla gën a sopp ci wax yi mooy loolu wa afdalul awqaati ba'da salaati bu fekkee ne léegi gannaaw waxtu yi gannaaw julli wéy na kon waxtu yi bu ci yàlla gën a tànn ñu see jàng alxuraan mu ne guddi jàng alxuraan guddi mu ëpp tiyaaba jàng ko guddi jàng ko bëccëg li qawli taala min ahlil kitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati llaahi aanaa al-layli wa hum yasjuduun yàlla moo wax loolu ne nekk na ci ahlul kitaab aw xeet woo xam ne de ñoom dañuy jàng alxuraan di guddi li anna al-layla ajma'u lil qalbi bëccëg la guddi la teewlu gën a yomb ci bëccëg xarakaat yi nekk ci bëccëg ñëw ci guddi moo ne li am na layla ajma'u lil qalbi wa afaadu an sawaaxil te ba tey soxla yi foofu lañ gën a soree nag wa aman min riyaay te moo gën a mucc ci ngistal jëfi guddi moo gën a mucc ci ngistal yaa ngaa def la ngaa def ci seen kenn gisul la yàlla rek xaala nabi sallallahu alayhi wa sallam marilat alayhi sunubu ummati yéen sallallahu alayhi wa sallam ne war nañ ko bàkkaati xeetam bi waaye falamara asama samban min rajulin utiya ayatan ay hafisaha fa nasiyaha yéen sallallahu alayhi wa sallam ne war nañ ko bàkkaati xeetam bi waaye gis bàkkaat bu gën a mokk bàkkaat bu gën a màgg waaye joo xam ne yàlla xamal na ko ab aaya mu sàggane aaya ba fàtte ko fa nasiyaha moo xam nag daf ko daan tiim da jàng te mokkalut ko wala daf ko mokkaloon mayatut ko tiim jàng ba bu ko tiimee dootu ko mën a jàng foofu kii nag mu ngi leeral loolu mu ngi suma nisiyaa mu ne wala maa inaa fàtte fa suñ borom xam-xam la mahmoolun ala haadin lam yaqdir ala xiraatiha ne daal ñu koy indi ci ko xam ne mënoon naay tiim aaye bi jàng ko léegi maatu ko bu ko tiimee du ko xam ne loolu lañ wax lam yaqdir ala xiraatiha bin nasari
bu ko tiimee da ko xool yi du tax mu mën ko jàng te xamoon na ko démboon saa gënee na ko nag ba léegi jóg na ci moom sawaan kaana haafisan am laa mooy leen wax ne mokkaloon nag wala mokkul ko li ci mënta xew daal xamoon na ko démboon daal mënoon na ko tiim jàng wala mokkaloon na ko yooyu yëpp nag dàqu na fi mu nekk ne loolu mooy fàtte wallahu alam mais loolu nag ñu ngi ko jàppee ci aaya ba mooy ne ba taarika maa xoo suñ mën xawli taala atat ka ayatuna fa nasiita wa kasaalika yawma tunsa waaw ba tey loolu itam barkeel nañ ko ci waxi alxuraan ci njàngam alxuraan bi yaakaar naa doyoon ndax wax nañ ci ay yoon alnafu anin naas ñu wax ci tuuti boobu ñu ngi tam jéggal nit ñi ñu def la yoon naqari nga jéggal leen alkalaamu fil afi nee na maa yataakkaru fi haqqi naasi kullihim laa siyama al ixwaan al afu bokk na yoo xam ne lu fadale ci nit ñi ñëpp rawatina nag bokk na ci li gën a fadale ci ñoom jéggale nangoo jéggal sa mbokk njuumte bu ko dal ci sa kaw bu mu dalee ci sa kaw qaala taala wal kaasimiina al ghayza wal aafiina ani nnaas wallaahu yuhibbul muhsiniin wa qaala sallallahu alayhi wa sallam fi hadis yéen sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ne wal afu laa yaziidul abda illaa ihsaan ne jéggale du dolli bi jaam lu du tedd nga ak tedd nga rek la ko dolli de boo nag fan fooy insakumullah na ngeen di jéggale yàlla tëral leen wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yunaadi munaadin yawmal qiyaamati li yaqul man ajruhu ala allah falyadxulil janna li yéen sallallahu alayhi wa sallam ne bi péncee de yi aji xoote dana xoote ne ko xam ne tiyaa boobu yàllaa ko warlu na dugg àjjana xiila maahum xaala waxut man hum de maahum anaafoona anil naas ñuy jéggal nit ñi ñoom la ñoo naan doo leen dugg àjjana wax ne bi leen defee leen neex ñu leen neexu ñu fàttelu ko ba nanguy jéggale bu may bu yër waa ànd fi ma qaala li iblis hal laa boo ci laate axbasa nit ñi wér nañ ka qaala naam mais wax na ne Firawna dafa waxoon iblis naka ndax kaw suuf ku ma gën a bon gën laa bon dégg nga wax de iblis moo waxoon maam Firawna moo waxoon iblis na ko ndax kaw suuf ku ma gën a bon gën laa bon a ngi ci ne iblis na ko عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو يا لما نقول فيا إلهي تقبل منه حاجته ومن عليه بكل ما له لقد سألت الندى من أين فارتسب لشيخ أحمد مدسيس وهو ما كذب seen kër gi nga xam ne mooy seen kër gi dañuy ñaan ku ci mën a jàpp ci abonné nga abonné foofu am na nag neneen ñu koy waxee partager topp tey Kër Baydan